julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mom min mayon defon li daw ren yalla ko yalla mayat bi fekk way atta ñi nga xamne fekk won nañ ko daw te yalla mo dik ak pexem yalla yalla way fa su sen ko yalla yit tero len yermand bu fi tew yalla na yalla defal ak fajju aju sayru no bat ñu ndaw lu ñondi won la administration ndax ñi def réception ñu gine ko ci ñu feri yalla na fi yak ci wër daf no yoni won ci administration ci ties ñu diko ko doxal da ci ñu fixé kam bi bëna do kon da fay jaadu ñu ne ko service yi nga xamna ñoo nek ci département communauté bi té at bu jot ñu daan participer ci kam bi nañ ko daan défé défé wat nañ ko ne ren muy service hydraulique muy service SDE muy Sénélec muy police muy Croix Rouge ñom ñepp ci né na nga daan taxawé nga taxawat ren maire yi nga xamne nit ñoo nek ci communauté ñetti maire yak maire de ville bu ci ne bañu fay dem ma yobbu administration ku ci ne dañ ma recevoir ni ñu recevoir kilifa traité problème biñu waron def ci gamu gi yépp nañ ko wara traité ba ma señ bi lu ñu la ko jot lu nga yok la ñaan ndax buñu demone ñu xolé ñu neneen wala di xaf di xaar lan lañu def mën na nek neneen li preuve bi moy fa bassirou djoba ngi ni maire tss mi ngi ni tok at bu jot day tew day yone day tewa kon yalla ya maudo malik mbaye suma djumbu delegation mi ngi ni tok ñi ngi fi suñu mbok suñu xarit mas fam mi ngi ni ci delegation la bok parce que ci keur gi la bok wa Croix Rouge li tax ma leen mujjé wax Baye Cissé dama dem di leen joxé xamuñu ma dama ko joxlé mu dégg na ah Baye Cissé la mo ma ex nga bu soobé yalla lañ daan do na jox sax lu ko té Elhadji Dieng Elhadji Abdoulaye Dieng mo nga and ak Gora Sall ñi ngi fi ñew té wa Croix Rouge nga fé installé tok kon nañ doon def défaté nañ wa aide alimentaire bama éggé dañ na ma dana ñu ñew dana ñu yonne té waxtaan nañu nga yonne nañu kon alhamdullahi rabbil alamin préfet bu ties bima démé di jëli autorisation bimu def waxal préfet bu ties bima jëli autorisation bimu def def suma administration bi libéré tout dina ñew teuf ndax bëgg na kuma ñaanal service bi ñu yor muy ties fs mbuk arrondissement bi yalla def ci jamm ak salam mané ko zakaria diawde bañ ko nommé gouverneur mu ñew ties kam gum jëk assister togo won ko señ makhtar djou ak bay makhtar cissé bañ ko ñaanalé bam fu joggé gouverneur la nekk dakar ministre la mujjé ci gouvernement abdou diouf kon bo fa téwé loolu mëna rus bay ci ciew mu né won dina ñew kon ay tekk tekk administration ma tax excès gout wax ci mën ta gëna bari ndax dafa am ñeneen ñu wara jël kaddu ño xamne ñi ngi ci koñ bi ñi ngi ci daayira yi ñi ngi ci association yi japp ci mbir mi bam taxaw te amna ku doon coordonner loola muy Mansour Cissé Mansour Cissé moy ñew wax ci ñooñu pour ñu dog continuer waxtaan Mansour بسم الله الرحمن الرحيم ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم مبقي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته عليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته نيغي نوي نيب كوتي نيك تورم اك سانتام اك جيمم دي لين زياره تي بيس بو ماغ بي اك غودي بو ماغ بي دي لين بالو اخ دي لين بال اخ دي نيان يالا مو دوي ني ديغال yalla nañ ko yagga taxawé teyit at mu dik rek dak mo romam ci barke yoonte bi sallallahu alayhi wa sallam mu melne
kaddu yi dañuy bëgg rek mu baña guddu ku ne xam na ni jotaay bi da xawa xat lool te yit wo ay nit bañu ñew nga teyé len ci jotaay yu yag gënul tabarakallah motax dañuy ñaan yalla rek ñu gattal kaddu yi inshallah taala ñuy waxit nak ci kaddu goor gi waye yit mu joggé ci lamine mohammed sek sunu mak ndax ku nekk xam na ni bis bi ak mu jot wala guddi gu jot kaddu goor gi mom mohammed sek mom mo koy wax comme nak jotay bi mo yaatu yaatu go xamanteni wala bis bi yaatu yaatu way mo tollu nonu mohammed wañi lenn ci ay kaddom ni nañ ko jotatal ñun ci ngor gi bu ko defé mom bu guddi gu joté mom moy yeggalé kaddu goor gi kon rek ñu xamni masur moy wax waye ci kaddu imam makhtar lay waxé waye ci kaddu mohammed sek magam mom lay waxé tabarakallah kaddu yi ay kaddu cyant ak ngeureum rek la ndax ku ne xamna ni ku taxawal li bari nañu la ci jappalé ndax ben loxo manul dara té yit imam ñiko war ñepp tabarakallah ku nekk amna fo japp tok len ñi ñew nañ tok dem len tok ci sési tok len ci sési muy commencé cyant gi ci imam salih an mom mi nga xamanteni moy imamu jakkaji ak mom mo lay jital tabarakallah bu kaddu gi ak sé ci mom rek day yobale ñepp gëw tabarakallah bu fa jugé ñi ngi sante ma sam ku ne xam na ni sé ci fi nek bari na lool ak ba ci fi nek lepp rek ba ci lamp mas bayyi wu dara lepp andi nako tabarakallah télévision Mursid TV daw ñew nañ fi taxaway bu rafet rel ñu ngi ni taxaw tabarakallah ñu ngi leen sant bu baax di leen gëreum seen jappandal ak seen oyof ak seen matale ah mohammed kabir sen ku ne xam na ni njabot na ci goor gi fi la jaar ci mom mu jangal ko alquran guddi gi ci ñukoy taxawé ci la bok ak yépp muy nekk réewal tabarakallah bi gamu gi déssé ay fan yëkëti na yéré bu rafet lool ser lool ñewal ko goor gi yamu ca mu yamal télévision futur ma jaxu ni taxaw lool yépp ci xaalisam lako défé bolé ko ak yéné yamu ca yit mu ni day yëkëti njabotam muy domam bu guddé mu ñew wét liñu ko ak ñun tamdi bi kon koku ñun amuñu fayam goor gi mu ngi koy ñaanal dool té goor gi limu def ci mom mo upp loolu waye momit limu def reyna lool ci ñun tabarakallah mom xamna ni neew fi waye wané na ni mu ngi fi ndax comme neew fi di tok posam ñew na leppam ñew na ñu koy sant ci loolu baax diko gëreum mohammed salum jeng mu ñu gën ko xam ci nasi jeng momit ñu koy sant baax diko gëreum ndax andina fi taranga yu bare mohammed samb momit talibé la ci goor gi jangé ci daara ji ku ne xam nga ni carte li ku ko def am nga carte yo defar ku nekk nga jox ko ngir mom bu liré carte yi xam programme bi ni muy doxé mom ak wa keur baye lamine samb ak wa keur fass samb ñoo ñep tabarakallah taxaw nañ taxaway bañ dal taxawé ñu ngi leen sant bu baax ci lool di leen gëreum sunu baye serigne diop ku ne xam nga ni waxon naa ko fii daaw moom sunu baye makhtar si se ay cheikh lañ mu ngi nekk sa ndar yor fa daara ju yaatoo yor na fii thiès daara yor na gambi daara ak yeneen i dëkk mu yor fay daara tabarakallah ay njabootam ñëpp ñu ngi teew ma antal jóg teew na ak ñi mu àndal ñëpp ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm ku ne xam na ni jamono ji xat na ñu bàyyi seen i soxla jóge ndar ba fii ñu ngi leen di sant ci loolu baax di leen gërëm daire misawul ansar tabarakallah ñoomit nañ tan taxawé nañ ko jigi leen sant baax di leen gërëm adiar rubi ndjay momit teranga yam daan def lu ëpp loolu lan daan def ñu koy sant ci loolu baax di ko gërëm wa ñeen sisé tabarakallah muy suñu ciosan ci ciosanu baye makhtar tabarakallah lañ daan taxawé nañ ko dañ daan def nañ ko ñu ngi ni tew barki dem ba tay ñu ngi fi and ak ñun jotaay bi and ak ñun coonay and ak ñun lepp kon ñu ngi leen sant baax ci leen gërëm wambour encore ñu ngi leen sant baax di leen gërëm bu ko rondé ñuy sant daayira soppi da baax ñoom ñu ngi leen sant baax di leen gërëm daayira moxsini rawal moxsinaari ñoom ñu ngi leen sant baax di leen gërëm di sant wa koñ bi ak imam neena bayiwul kenn mu ngi sant ñëpp mu ngi sant tout le monde nak bayiwul kenn assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh jërëjëf du yalla matal ngo ñu la waxoon jërëjëf ci yalla yalla fayda kon nous continuons le programme bi allo monsieur pour qui tay moy gamou ren bay makhtar si c'est de pour tout allo
suñu wajur la suñu serigne la suñu xarit la suñu lepp rek Sénégal moy Cheikh Ahmed Tidiane Sy al Makhdoum mom lañ ci député gi amna délégation parce que ku wax Cheikh Tidiane Sy al Makhdoum wax Moustapha Chidine wal Moustapha Chidane sen délégation ni biñu lañ ko jox ma tanfé xat ndax préfet bima doon wax sank ni dama bëgg ñëw content temps la am mu ni di préparer 4 avril suba bi motax mënu ñoo bëgg liñ bëgg wax yépp buñ ko mëna wax fa ko sétu ko ciir té bëgg ñu motax mënu ndax dafaay dara fo mu ne ñu ne ko Babacar Diop da lañ ko jox cadeau ci touru Moustapha Chidine wala Moustapha Chidane mu waxtaan ci mëna wax ak délégation wax ak ak ngono ci ciir biñ leen sétu ndax wax jërëjëf Babacar bismillah comme on a fait un peu de temps, on a fait un peu de temps, on a fait un peu ci touru itam soxna yi nga xamne ñu ngi ci liggéey bi muy faagne jité ndé kan Khalifa Fall ñu ngi fi délégation bi yaatu na mu melni kaddu bi yobatu suñu Seydou Mohamed Ibn Moustapha Sy mu jaaré la ko ci Cheikh Sarr wacce ko ci papa magge dafé ñu diko xamé ci jom dafé jaar nañ fi ci suba légui ñu ñu ñëwon fi kalifa bi wax ji ñu ko ñu ziaré kalifa bi nuyu ko li ñu koy xamal rek moy Seydou Moustapha Sy li nga xamne ko gi Aladji Mokhtar Cissé def nako bu def bes bi Seydou Cheikh Ahmed Tidiane Sy te ko ci lako Seydou Amadou Moustapha Sy neena lu mu bëgg la lu mu rafet lu la ñuy ñaan yalla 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 saxal yalla yalla yok taxaway ndax Seydou Moustapha Sy ku ko xam xamne liko taxa jog diko ñor moy xam nitel nit ah tabax penc nitel nit katunu suñu borom bu ko defé nak bu mo guddal ñi nga xamne rek dess ni ki tay ñi ñu taxawé fi ñew fi bu soobé yalla dañ ñuy ñaan yalla mu gëna yaatu gëna gën bay waxtaan xamna ko bu baax ñi nañ ci suñu jéetay kon nak duma guddal yalla yalla barkel yalla yalla fañ ayo yi dara yi salaam alaykum mu ciarna dem ciarna salaam dem aju sal alquran ma bu diine man ci son man ci dox di ci jëf te du ko yegal yaram mo ngi ni tok mo ñu di lay waxtu juroom mo ñu defal qadra jumaat mo ñu wasifal ñu ngi ñu kon biir nak xamna ne ñaar lamp la yo xamne fi ci sita lañu ah bu ngeen amul leen dañu ci de yalla def na bu ñu ko joxe amna sank lu mu doon wax ne fi la sakriya jaw ñew bay ci sék señ Mokhtar Diop dar ko defal ko ñaan mu joge fi dem gouverneur Dakar dem ministère fa la retraité wala fa la genn ci gouvernement wala atelage gouvernemental kon monsieur Gallo ñu ngi ñaan sa téway fi yalla na waté gaat ñu ñu dëkk ko yéene nañu la ko ndax yaañu ko ji dama wax na bi may jël ci sama autorisation da nga ma boole daf na préfet bi neen su ma kene administration bi téewu ko dana fa téew kon ba nga koy wax ak li ngay dama daal lay exi yalla ko dëgg dëgg kon yalla yalla yagal sa taxaway monsieur Ngom bi nga andali mu représenter ministère de l'Intérieur ba ñëw mi ngi ni tok ci wétal andat ak suñu dom bay ndaw ñom ñepp bok ci délégation bi su préfet bi jité légui dañuy jox sama fiñu sakté yalla du ci yéw salaam salaam Je suis bien. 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 Je su
Il est toujours
luy xew bu fekkee da ngay xaar mu digal la ci waa war pour doxal ci la nga war a doxalee kon ñi gisi ci waa fekk si bu nekk daal na nga doxal la nga war a doxal noonu lañ koy dimbalee moom soo paree rànd ko ko doo ko rek rànduna kon sax yàlla gis nga na nga jeex xam ni ma nga ko jëfal itam fa mag naa daan wax ne ku yàlla bind soxla nga ndimbal ku yàlla bind soxla ku yàlla bind soxla nga ndimbal lulul moom dinañ bi sax génnul ca loola ku yàlla bind soxla nga njëggal ba mu def yeneen bi mi nga xam ne xam nañ ko ne ak ampara baax na parce que xam ne kon daal ci ñu ngi ko rek tuddal préparé wu ñu sa waxtu waaye daal lépp daal ñu ngi koy delloo ci sant yàlla. Imam wax ji daal dootul yàgg ndax léegi timis ji ñëw te it ñun li ñu war rek la ñu war a def comme ñun ci lañ dëkk ci koñ mas pam mais bu ñëw rek gaynu sa représenté ñu délégation bi ñu àndal ñu ngi nii président Gora Sall mi ngi ci ak Mor Guèye Samba Kër yëpp ak adjoint maire lancer na si parce que bis bi ñun ñu ngi nii Touba la ñu gi waaye dama ni bis bi ni mu doy ak góor gi li mu représenté ci Thiès mën nañ ko ëpp bir wi man ko ëpp yeneen yëngu waaye ci diine ji man ko ci jafe la wax dëgg yàlla nag bu nit ñi gàtt gàtt nopp dégg lool kon imam sant nañ ko baax tey loolu rek lañ ko doyee nag def rek te yàlla tax te loolu ci gene bi beeg yeneen yeeg yëpp jaru ko ci waaye nag yàlla moom xam na te it ñu ñu déggee jëw bi gis ko tam rafetlu nañ ko kon def naa ak ñu mel ni yow war nañ leen a ñaanal leen yàgg ci société bi ndax it njàgg gi am na njëriñ yàlla na yàlla bàyyi leen suñu garam parce que diine ji tam wërtatumu ranke ñu mel nii di ko taxawu war nañ leen a ñaanal ngeen yàgg ci lool di ñaanal réew mi seen i allaw ma am na njëriñ seen i allaw ma kon yàlla na ko yàlla barkee ba liñ ciy teg daal di wax rek di tam jéggalu rek te di ko teg sa loxo jamono yi ñuy defar tali bi xam nga désagrément yi fi am ak ñun ci toppale ñun ci doon jox ay semence di leen wax ni nañ def na di dañuy defar bi ñu ñëwee ci maire bi ma jox leen semence yi lii rek lañ ci bëggan pour defar bi mën a dal nit ñi xam ni tam lu baax rek lañ bëgg waaye defuñu kon pour yàqal kenn defuñu kon pour indi kenn jafe-jafe kon daal ñu ngi sant bu baax di njëggalu tam loolu yooyu ci amal ci toppal ndax dañuy liggéey ne duñ ñàkk xañ ne ki xamul mën na koo gis neneen waaye ñu ngi jéggalu ñëpp di ko teg sa loxo nag di dellu di tàllal suñu loxo nga ñaanal réew mi jàmm ak salaam ndax jàmm rek ak xaj asalaamu ah maire tali bi baax الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن اهتدى به واستنى بسنته إلى يوم الدين suñu sëriñ wa tabarakallahu al imam al haji Mukhtar Cissé nee na ginnaaw bu mu santee borom bi subhanahu wa taala julli ci sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi ngi sant ñëpp mi ngi gërëm ñëpp mi ngi ñaanal ñëpp wa tabarakallahu bis bi guddi la goo xamante ni bi
yonent yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam moko mom waye ni ñi faral di def buñu tanté ba nopi jëlat lenn tagat ko ci aada moy jëlat bis bi am kuñ ko duppé ñu tudde wat ko suñu sëriñ suñu lepp fa tabarakallah as-sayyid ash ahmad at-tijani si al-maktum taghammadahu allah bi nurihi lolu fa tabarakallah mom lay bax wa di def ndax ñi fi jaar fa tabarakallah ci ay kilifa mu tuddaleen ko wax deug yalla moy ram di ram bu mu ñew mu tombe ci kon ñi ngi ñaan borom bi subhanahu wa ta'ala guddi gi nga xamni mom la taxawal ngir yene julit ñepp jamm julit yep mu yele len yew nonu mako bëgge yalla nako borom bi subhanahu wa ta'ala defale non mu sant ñepp nak gëreem ñepp rawati na nak ñi nga xamni ño taxaw ci walu fa tabarakallah administration comme niñ ko waxe ndax way kat badani ma ahsana ad-din wa dunya ijtama'a la barakallah dunyan bila dinin kon diine ji ak ñom ñi nga xamni ño ngank walu aduna mënu ñu takaliko waye nak su fekke da nga bëgg taxawal sa aduna kesse te dugalo ci suñu borom neena cër la jo xamni dama ci kep suuf kon nak ñom fa tabarakallah mënu ñu dem bayileen ben mbokk mu bax timis jangi deugmal si leg leg day def tantu melni bu amé fa tabarakallah papa ji solo ba jek bu démé fekké ko amana sax leg leg mu nek simbu leg leg mu nek ay ndaw rabbin bu delu ci waté dom ji waxtan ak bay bi niko wa papa yow fe nga démon nak sen yu sof yi doko baye ak ñom mu niko dom sen yu sof yi buñ tudul dem suñu yu saf yi duñ ci ñew kon yu sof yi moy yele mais yu saf yi moy tanti ta nak bo bëggé tabarakallah bo xewlé ñu ñew dikkel la ñomit buñu xewlé da nga leen di demal tax na deug kon su ko défé nak oustad makhtar néna gëreem na ñëpp rawati na ay may ñi ngi leen di sante di leen gëreem di leen ñaanal yalla buñu jittalé rek suñu wajur cerno souleyman dem fa tabarakallah mën na yobale ci dess ñëpp gëw mohammed mansour sa bay né mi ngi lay sante mi ngi lay ñaanal la gharwa an yarithal mawlud walidahu fa tabarakallah su ngeen toge fi xel yep day dem ci sen wayjur bu tedd ba alhaj muhtar djou waye bu musano tok da ngay yegni ustratu maliki yep tew nañu fa tabarakallah ci xam xam ba ci fitwa ci dalga tabarakallah lolu rek mom ngeen di fedali wat kon ni nga ñaan suñu borom subhanahu wa ta'ala yalna yalla guddal seni fan ba athar yoy nga xamanteni bi mom la mag ni daan dox fa tabarakallah yene ngi ci ngeen motaliko muhammadul mustafa shafaullah yalna yalla safara ko safara way tawat yep ni ngi sante fa tabarakallah jigen ñi ndax ñi la serigne mansour daan wax rek ñom ñoy kirij kirij nak dang koy sann ci ginnaw auto ba waye bo demé ba alu kañ ba pan di xam kirij lañ lay jariñ da man so serigne mansour waxon wala serigne abdou waxon mbokuma ba mu ñëwé ci ziar ba mu ne ko serigne bi na nga ñaanal sama soxna si ndax yalla dogal na bi may ñëw moma jox pass mu ne ko mo la passé li nga sol bo delo kër ga it mo lay basil kon fa tabarakallah jigen ñi oustad makhtar neena yeen mom kenn mën leena baye ginnaw tay nak damay wax ni ku ngeen jappalé mu dem waye ku ngeen japp du dem oustad makhtar jappal ngeen ko man ñew na fi barki demb mune ma fa tabarakallah rawati na nak daaira ahibai dabbakh ngi leen di sante seeni jigen lepp lu bis bi wara xamni buñ ko defé rek mu dox ñanga ca ba ci ndaw ñi dawair yep gërem nañ leen sante nañ leen ñaanal leen yalla timis jangi deutmal si ñu gattal fofu def oustad makhtar mu def ñaan assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh cierno soulay ñaanal أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر لك بلا والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار له اللهم يا غني يا كريم يا كافي يا مولي يا وهاب يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والكرم فاستجب دعانا يا رب انك على كل شيء قدير سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين امين جرجف